Samba Sarr xam nga lu xew man li ma bëgg a wax mënu ma koo tax ndax man xam nga ni man tubaarkàlla macha allah lu ma bëgg a wax dama ko wax directement yow Ndiaye Massiré Mbathio yow balaa maa dem ci kenn damay ñëw ci yow ba pare damay wax ñaari laaya yow Ndiaye Massiré Mbathio nanu gërëm nag ku nu gërëm ci xamutaal bi ci taxal ñu toog yow yaa xamutaal ba ci la ma ne yow lépp yow la te yow li tax ma ne la lépp yow la xam nga man xam naa fan nga xam waaye nag fii nu ñëw amul ko miin sama rakk ji toog ci combat wam bii dama ciy taxaw nga ko Mame Ndiaye bu jaloon fii ni sama jal bii bu jaloon ni sama jal bii ma jal ku ma mës ta may bul jël waa maam mbaa yënga ni ñi la bëgg ñi la bañ kenn du laal Mame Ndiaye yaa ngi dégg sa jal bi boo ko jëloon fii ci bunt bi ni bu kenn ku ma mës ta may bul laal ku la bëgg ku la bañ kenn du laal sama rakk ji nga bari valeur bari personnalité nangoo liggéey nag à base yow liggéey dafa ci xew rek ngay liggéey waaye bu la ñuy xool sa lekk bi nga ñëwee fekkoo fi dara dangaa góorgóorlu ba def fi dara nga ànd ak fànn boobu ànd bu yàgg ma xam ci dara man yow mii yaa ma yàqal fànn boobu mii yaa ko asaan ndax yéen laa tax ma xam ko moom mii ma juddandoo ak yow fii nag yarandoo ak yow màggandoo ak yow xaw ma ci yow dara lu dul baax nga yàgg a def lu baax nag te diwa ngi nee di dem yàllaa koy def ci nit nga fexe ba baax fexe ba gën fexe ba jël sa njabootu ndey kii téye leen sama waay ji nag jaal bu ba jaal caam jaal ma ca ay rek jaal mu neex maa woo moom combat bu mu combat man mii maa ko arbitre samay wax dama koy mesurer tuuti bàyyi caba mu doxal bu caba doxalee ba pare leneen li ma war a wax muy gën a tàng lii ma jot a wax nii ndax waxaguma booy rakaaju